وموعظة ونور فيه لنرفي دلا أمة émission bu bes tak bu len africa set di dektal keñ lay am ñu né altiné ak aljuma bu 16h30 joté japp 17h30 fis africa set radio 90.7 ngén ci andal ki di momadou mustapha fall émission bi nak lu ko taxa jog modi gëna jëmmal li nga xamné modi culture islamique waye tamit jox ndaw ñi kaddu ndaw ñi nga xamné seen tenni alquran kessé mo ci nek ñu mën diko jang ngir rek bégel ñi nga xamné ñoo di auditeur yi waye tamit ñi nga xamné dañuy alif jëm ci yenenbi sallahu alayhi wa sallam ñomit da na jox li nga xamne modi kaddu ci bi le émission bi di les merveilles de la umma dina tamit waxtaan jëm ci li nga xamne modi culture islamique merveilles de la umma hafiz qur'an yi ñoko mom ak ñi nga xamne dara safu len luddul alquran bu ko kenn wuté altiné bu ne lay doon ak aljuma bu ne bu 16h30 joté japp 17h30 fils africa sur radio 90.7 yow mi nga xamne bëgg nga bok ci émission bi ngir jang alcorane wala joxé sa xalaat jëm ci culture islamique bi mën nga bok ci bi le émission 77 399 59 13 les merveilles de la umma émission bi nga xamné dafa ñëw ngir dello ci wat valeur yi tadil hayran fi wan nafs kam hannat ilay ya'lu wa la yu'la alay موعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم di sante yalla jul ci yont bi ñu ngi am contente ak mbekté delu ci di len présenter seen émission bu mag bi di les merveilles de la umma tay nak ma ci dalal ki nga xamanteni moy soxna khadija mbay di hafizul quran ma sha Allah am tajwid bu am solo bu yeme xale bo xamanteni yalla may nako alquran nek ci dënam fess ci té muy xalé yi jigen ñi nga xamanteni tay ñu melni ñom la Sénégal soxla tay kon soxna Khadija lañu dalal ci première partie bi deuxième partie bi nak xamna né Ndey Mbay dina ñëw inshallah xamna mu ngi ci yoon yi bu excès rek deuxième partie bi mom tamit lañ ci dalal muy xalé yi jigen yo xamanteni ay hafiza lañu yalla may na leen ñu jang jangé nak ci daara ju mak daara Adja Binte Thiaw ma sha Allah fa lañu jaar te fofu xam nga ni soxna señ matar ko fa jaar rek ma sha Allah sa alquran dina waw dina beut te di nga am tajwid tamit bu neex bo xamanteni vraiment foko jange rek nit ñi deglu la kon tay gan yoy lañu am mais bala ñoo tambalé rek ma jox señ matar tay dank da nga xawa ñew ci heure bu soussan cheikh bi oustaz matar wa ak tawbi yoon bi day xat mu ngi nonu bismillahirrahmanirrahim الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تونتو مصطفى نيغلي نيو دي لا زيار دي اماتي مبكتي دي سيخ اك ياو بلاطو بي دي نيو بروم كيرغي دي الاج اك نيوم مالاغا سيدنا عمر اك واو نيوم سليمان اك نيوم دام جاي دام اك نيوم نييب دال di nuyu bu baax sunu invité bi xamna tay mom dañ deggati jagg bu neex inshallah ma sha Allah ñom non rek lañu mel ma sha Allah jigen ñi nga xamanteni yalla da leena baaxé alquran fess seen dënd kon dañuy def rek bayyi soxna Khadija nga nuyu ak auditeur yi ak auditrices yi assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum salam wa rahmatullah xamna nak dafa xawa am kersa motax fi mu ne xana sax sa maggi la indi nak di nga ko xawa comme ngi tok jakarlo ak yow xana di nga ko nuyu nak nuyu sa yaay ak sa ñom papa ak yoy ay ciapul may nuyu ñep 5350 nuyu cheikh
ni setan ni koy deglo ni koy setan ci Facebook bi effectivement ku bëgg rek mën nga dem ci Facebook bi def Africa 7 radio di ngi ko setan fofu en direct di gis soxna Khadija machallah mi ñu nara jangal tay alcorane yu neex yo xamanteni vraiment mom la auditeur yi ak auditrice yi di xaar ci mom avant ñuy tambalé rek dañuy nuyu suñu directeur général ki nga xamanteni moy Aliou Ndiaye ak ki nga xamanteni moy suñu directeur di Dam Ndiaye borom xal bu yaatu bi di nuyu Souleymane le journaliste hors pair ak ki nga xamanteni moy suñu directeur technique kër gi yëpp di Youssou Gueye di nuyu ki nga xamanteni nak ño nek ci xarale gi di Malan ak ki nga xamanteni mom moy Mohamed Seck ñom ño nek ci xarale gi ma sha Allah di nuyu ñi nga xamanteni tamit ñoy ñoy parrain yi comme ni mako waxe won ku ci melni Cissé Touré Alcorane ma sha Allah sank rek degeunte nañu Cissé ñu ngi lay ziar di la jox sa waccu way di nuyu ki nga xamanteni tamit mom moy ganne gi diko ñaanal fi ñu jëm ci final bi ñaanalon lañ ko ci demi final bi nañ ko ñaanal ci final bi ndax mu andi coupe bi neena ni Sadio Mané def rek yalla na jaar ci yoon woowu ma sha Allah kon ganne ñu lay ñaanal rek nga andi coupe bi ci parrain la bokk ak nga xamanteni moy Cheikhou Kouyaté ak Pam Ndiaye Soare sa xarit yoyu Oustaz Makhtar ak ki nga xamanteni nak moy suma xaritu bop di suma frère di Safwat Ibrahim di ambassadeur Palestine mom tamit ñing koy nuyu diko jox waccu wayam di nuyu ki nga xamanteni moy ki nakal tuddu tour bi recc na ma fi mu ne mom moy Abdoulaye Dia Serigne Abdoulaye Dia nga xamanteni mo def concours bu mag bobu nga xamanteni mom la entreprise bi taxawal ci Alcorane ñuko ci gëreem diko ci sante ak ki nga xamanteni nak mom moy sunu xarit sun doomu nday di Mahmoud nga xamni mu ngi ñew ak ki nga xamanteni mom moy nimim ñom mom vraiment émission bi dañ ci japp bu baax di nuyu cheikh mi nga xamanteni cheikh mbay nga xamanteni mo and ak Khadija andi ko te muy rakam ma sha Allah kon li ñuy def rek pour duggu soxna Khadija da ngay jangal rek ben defal ñu ben ayat Quran bu ki rek ñu ubbe ko insha Allah بسم الله الرحمن الرحيم كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جذوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين إلا المصلين الذين هم في صلاتهم دائمون صدق الله العظيم صدق الله العظيم أستاذ ما شاء الله خم غن يوم كنك أدنى غن يوي ديسال كرا أدي برينا ني جانجة تميت ما شاء الله way allazina hum fi salatihim ay bi mu danel ban la man nañu ko jangata daf ñuy wax ci julli di ñu wax ci ñi nga xamanteni buñu bayé julli li leen di xar ëlëk yowmal qiyam est ce xam nga ni serigne mustafa yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena ñun ak ñi dul julit lu dox suñu digënté moy julli buñu jullé nekk julit waye buñ ko bayé génn ci diiné génn ci di lég lég nak nga gis ku dul julli ñu ko génn nga ci diiné ji waye dañ ko wara laaj ñiko no gisé baña julli gi bu fekkenté ni daf ni mom dey gëmul ni julli ci diiné la bok wédina yalla waye bu gëmé ni ci diiné la bokk waye duko def koko dañ koy jangal kenn duko yenn ga diiné deug la
muy lu jara baye xel sunu borom subhanahu wa ta'ala nak junju lay xaar euleuk ka nga xamanteni da fay sagna julli serigne touba radiyallahu ta'ala anhu dafa wax ni ko xamanteni da nga baye julli wala nga sagane ko bo dewe bula kenn sang bula kenn sang bula kenn julle wala dinañ jox ku gëna ñak solo ku melni makhtar sambu mu julle julle la tabuñ paré buñ jossul sa armée li julit ñi ci kon julli lu am solo la am solo sun borom subhanahu wa ta'ala yoonte bi neena mom lay ñëk rek le yowmal khiyam allahu akbar julli ki bu baxé am nga 70% pour jall wa suñ xolé julli ki matul mom waaw da lay jall di la jafé torop dina jaf yoonte bi neena bi mu démé ba mënatul wax mom sayyidina muhammad sayyidina ali neen dama jël sama nopp taf ko ci dënnam déggu ko mu yëngu ma dékku muy wax ñaari baat as-salatu wa mamluk sayyid haji malini inna as-salata wa mamlukan la akhiru ma awsa bihi al-mustafa fi halati al-alami neena bimu démé ba yaay aisha neena ñu jël yëri mu solon muy ñaq ñukoy def ci bol ba ñaq ba xawa fess bol wa ndax sukrat bu xawon metti neena téréwul mu ngi dénkané ñaar mom yoonte bi sallallahu alaihi wasallam bi ci jëk moy julli allahu akbar ni julli dal fexeleen mu mat bu maté rek ëlëk ma rek lay dess benen bi ci dess tak mo ñu fonkal ko ñi moy jigen ñi allahu akbar ñaar ñoñu la yoonte bi mu mujjé dénkané ci dundam moy julli ak jigen ñi tay nak fonkulen tay nak jigen ñew na jangal ñu ay aya yu ñuy soñu ci julli machallah machallah kon soxla khadisha nim duggé amna solo xamna ni dañ koy bayyi wat rek mu jangalatal ñu benen tashwid ndaysan xam nga mom limay wax rek toujours ñom sen kersa ak buñu sogo tok ci télé wala radio da len di track bobu mais lek buñu ko né waxtan rek légui track bobu dina dañ inshallah ndax ay xalé yu ndaw lañ nak bo len ci ndaysan machallah soxla Khadija kañ nga wacc alquran 2017 kañ nga duggon daara 2014 3 ans nga wacc alquran ci daara aja binte ciow machallah machallah gis nga ñetti at rek mokal ci alquran li jitu beggon nako laaj li jitu nga fay dem jangon nga wala jardin la doon jangé jardin nga doon jangé jardin d'enfant touba pou wala jardin fof ci jardin bi ci jardin bi ok ci jardin nga tambalé ba wacce alcorane sogo genn machallah machallah kon de warna gëreum ndayam ak bayam nga xamanteni ñoko fayal ba mu duggal la alcorane dama leen di wax ni yoonte bi limu denkané te ñu war ko bayyi xel def ni seeni doom ni ngi leen di yar ci ñetti jikko bu ngeen bëgge buñu maggé ngeen duñ ñeen rëcc yar leen ci ñett ñu ko sang bi ñett yoy yeen la muni ngeen yar leen hubbu nabiyikum ngeen fexé buñ bëgg ma allahu akbar sa yoonte bi fexel ba sa doom bëgg ko tek ko ci kaw jital ko ci kanam mu ñepp rek luñ ñu ko moko wax rek mu dopp ko kon yoonte bi ko xam rus ko deug la mu ni fexeleen bañu bëgg ma fexeleen bañu bëgg sama wa kër moy ñi mu défar sahaba yi njabotam ñom ñep benen bi wa qira'atil qur'an na ngeen fexé al qur'an jitu seen dënd allahu akbar ñun nak bobu lu ñu manké tay bobu surtout nak ci jigen ñi liñ ci manké woon ci jigen ñi mom défé naani nak daara yaang koy rattraper ñu ngi koy rattraper te sayyidatuna aisha yoonte bi mu démé ba fi juggé dafa wo goor ñep ni leen xozu nisba dinikum an hadhihi al-humayra so jongama jele sen gen walu dine man ngeen ko jangé ci mom lool nak da fay dak ni japp ni jigen da fa wara tok ci kërëm rek deug na di fota ka rahas amul dar ci dedet yonent bi d'accord lool neena yeen magi sahaba yi jël len sen gen walu dine ci soxna si allahu akbar kon buñu bëggé raw nañ fexé ñett yoonte bi sallallahu alayhi wasallam denkaané ñu nekk ci moy hubbu nabiyikum wa hubbu ali baytihi wa qira'atil qur'an inshallah acha kon soxna khadija jangalal ñu benen aya comme que légui gis nga fi mu né wétal wétal wa am nga wétal légui xana track bi warna dañ acha jangalal ñu yenen aya bismillahir rahmanir rahim وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا
إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاحْفِظْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا صدق الله العظيم صدق الله العظيم دافا ملني بيمي غيسه نداي مباي دافا ملني باينا ليغي باك بي 3ème بي دا خالي لا وا 3ème بي دا خمان دا ليغي خمغا دا نيم دوجو سي رك دا غي غيس ني فريمان امنا ويتال ليغي دا خالي نا خالي لا نا deug il faut que mu am yenn track yi buy sogo ñew ci radio wala te xalé la te limi wax dafa 10 te du magget alquran du magget deug la wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana yalla neena ki tax li tax mu bind leen moy ngeen jaamuma waru ngeen jaamu keneen kudul man waye nak bu jaamu gi passé ba paré amna lu sabab ngeen ñew fi parce que yalla jekul jekkat sanni ñu fi amna ci ñum ñu jaarale ñoñu moy way juri deug la yalla ni alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana ñom ñaar nak rafetal fa mu yam ni ngeen fa commencé wa bil walidayni ihsana bu ngeen deme nak ba jëm mak ba ñom ñaar ñu jëm mak yalla neena wala taqul lahumā uffin mom dafa wax lolu ñetti yoon yalla neena bu leen leen wax uff uff ñu ko arab amé ñu lako olof amé olof amé bo waxé uff way mère uff way père moy moy bép baat bo wax rek lu mu gatt gatt uff mom mo gëna gatt ci wax mu limi gatt gatt bul ko wax jëme ko ci ñom xana xamo sa koy jur sa bo xamanteni tangal nga xolam yeengal nga arsh Allahu akbar sa bo xamni tangal nga xolam yeengal nga arsh parce que yalla leppam ci mom lako jaarale yalla nak ni wala taqul lahumā uffin wala tanharhumā waxuma nak di len gëdd bu len wax uff waxuma di len gëdd ay waqul lahumā qawlan karīmā wax nu mu meuna rafet rek noko meuna mouré ba mu rafet rek del waxe ak ñom non muy ay yo xamni ay yo am solo la machallah alquran lepp irshadat la ndaysan lepp day defar jambi pour mu teggu ci siratal mustaqim gis nga amna khalil xamna ibrahima khalil mbay mu ngi lay féliciter khadija ak ki nga xamanteni mom moy am satou sow ñom ñep ñu ngi lay sétan ci facebook bi nak ñu ngi lay féliciter ak mahmoud mi nga xamanteni vraiment moy kangamu jotali khafis bu mag bobu ñom ñep ñu ngi lay suivre ci YouTube bi légui dañ bëgg rek nga jangalatal ñu benen yenen ayat inshallah bismillahirrahmanirrahim sayaqulu sufaha minan nas ma wallahum an qiblatihim allati عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على ناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم
Sadaqallahu alazim. Sadaqallahu alazim di nga don wax deug le dafa melni 3ème bédak mo da 3ème bédak il commence à prendre ses marques là. Ma sha Allah ban ayel don jangati sayaqulu sufaha min an-nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu 'alayha. Yantibi sallallahu alayhi wasallam bi mi nek Madina dafa demone ba ben jamono xam nga li jitu ñuy jublu Makka ñu ngi doon jullu Jerusalem waaw khuts al khuts mot sa dekk wa joju waaw waaw Safiyat Ibragit waaw Palestine dekkum lañ doon jublu Palestine waaw lañ doon jublu waye nak jamono yoyu tamit yahudi ñoko jité won yonenti bi tamit buy taxaw di julli difa jublu xolba andut ak yahudi yalla niko xamna ni sa xol bi yepp nga Makka sa dekkuma xol day sot deug la te deret dafa am doole gis nga yonenti bi sallallahu alayhi wasallam Ibrahim mo jur Ishaq Ishaq mo jur Yaqub Yaqub jur Yusuf ñoo ñep ay yonenti lay waye Ismaeil ak Ishaq ñoo bok ben baye di Ibrahim Ismaeil mom musul am dom bu nek yonenti ta domu bayam Ishaq mom kum jur yonenti fofu la jifi juddo motax ñom musuñ ko won xaar comme ñew nañ 1000 ans ñu am ko te kenn juddewul ci Ismaeil nek prophète ñu ni kon prophète bu mujj bi ci fi lay juddo ci seen mam ji la seen mam ji Ismaeil ji musul am nak seut bu nek yonent deug la jek jek rek yonent bi juddu ci di ara alayhi salam momit yonent bi tamit xol bi delu sa mam ya mom ñepp la yamale waye xol ba dal gëna far ci Ibrahim waral buy julli bu jublo Palestine tamit xel mi nek Makka yalla niko legi man nga tourner motax bo demé amna fuñu tuddé Madina Masjidul Qibla tay yalla dogal nañu julli fa da ngay taxaw jublu Palestine julli ñaar rakka def sunna ci yoonte bi ndax def nako bo paré nga tourner wat doko jublu Makka amna ñaari xibla yépp ñaari xibla yépp lool nak la yalla doon expliquer di wax Muhammad niko xamna li nek sa xol ndax ma la gëna jiga sa bop sa xol ak Makka kon man nga wul beuti nga dem Makka ñi nga xamni nak dañ doon julli ndok yoonte bi te gëmuñu l'islam bi yoonte bi tourner di jublu Makka nangu ñoo jublu bobu nak lañ commencé xam nafiqi wa nafiqi ñu xamni ñi mësuñu won gëm yoonte bi ndax fam doon djublu arrangé na len mais ba yalla né légui bu len djubloti yahoudi lañu djublo dañu dañu bañ ni dedet ñu fa rek lañu djublu yalla ni nak tay xamna ñi la gëm ak ñi la gëmul ma sha Allah ma sha Allah kon ay yu am solo lañuy jangal fi mu né soxna Khadija diko ñaanal rek guddu fan ak wir ma sha Allah ndax yu melni lañu soxla Sénégal xalé yu melni nga xamanteni alcorane nek na seen dëgn té lamu lay té dim ko jangé non la ko xamé ndax bu ngi ko laajaté ay bi gis nga réccé déllu ma sha Allah kon li mom bu yaato Sénégal rek defé na ni li ñi xex ci li nga xamanteni safan la lu ci bari mëna dañ donc ñukoy ñaanal rek mu doon magum diiné ak magum islam di remercier encore ses parents parce que tamit parents yi ñom ñoo gëna am gis nga oustaz matar demb bi may ñew dama ñew ba liberté 6 ci wettu boulangerie jaune fekk ñaari jeune ñu tok fofu barke seigne touba ñaari jeune tok mais ma ngi leen di dégg kenn ki naan man de buma amé dom mom il faut mu jaar daar bit lay wallay talay ndaysan xalé yu ndaw nan man buma amé dom daara lay ñëk dem dem na boy tourner sax ni ko dom yalla na la yalla may guddu fan ba ci yag mané na bayyi rek parce que bofu xawna yakam ndax émission yi donc même xalé yu ndaw yi sax xalé yi té koku ñi wax lolu xamna buñuy am 20 ans ci lañuy yam deug la ni ma leen sétlo biñuy am 20 ans ci lañuy yam mais mom mu ngay xalaat bis bu amé dom dako yobbu da Mustafa lila li tax sun xel wara dal moy yoonte bi sallallahu alayhi wasallam néna lepp ci loxoy julli ñi lay muccu ciowli man na bari setané man na ñew motax ku bëgg am dam rek da ngay téla ñew taf waaw rek bari ga bu nek ci mbata la diine ji du fay du fay deug la du fay mukk ah ki xam nga ni ku jema manipuler alcorane bu ñewate da la nan fi erreur nga fi ci fi erreur nga fi erreur nga fi mo ra ñukoy jema yaq yeb dañuy son rek dañuy son saay bu ñu duggalé gaay xalé yu ndaw koy genn naan leen dedet li bokku ci leen la bokku donc yalla dani inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun en alcorane khasna ko bu wacce ta dama ko baye ñukoy fowé muy dem machallah machallah oustaz makhtar ni ngay décortiquer affaire amna solo kon dañuy nan rek Khadija mu jangal ñu yenen ayat bu ko défé ñu dugg ci deuxième partie dalal ki nga xamanteni mom moy nday mbay après mom enseignante la boole ci di hafizul quran machallah kon yan aya nga ñu ci rek bo paré rek nga nuyo après ba benen yoon inshallah ayé بسم الله الرحمن الرحيم
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله شيخ تيجان باي تاميت موم نينا ايميشن بي امنا سولو ما شاء الله kon contane nañ trop ci invitation bi ñi ñew soxna Khadija di la ñaanal rek di wax rek après lo bëgg doon xana da nga bëgg jàngalé alcorane après bëgg na ko kay inshallah yalla nako yalla yombal loy nuyo say wajur ak ñi la doon dégg lu nak mang leen nuyu di leen sant ñom ñep di sant ñep di leen gëreum kon ñun tamit Africa 7 ñu ngi lay gëreum ci wuyu ci bi ngi wuyu ci invitation bi la invité di la wax rek ba benen yoon inshallah légui bu ko défé rek mala mën nañu dem jingle rek après dougal deuxième invité bi inshallah di Ndaye Mbaye di enseignante di hafizul coran bu mak machallah kon mala mën nga ma dougalal jingle bi ñu installer suñu benen invité أحزاننا فرج به همومنا واجعل دوغال نيو جينغال بي نيو يا ربنا هو القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان وفيه تعطر الآذان وفيه محاسن الأخلاق هو القرآن جرجف محمد سك اك مالا xamna ni ñu ngi dalal nak legui suñu ki nga xamanteni moy Ndaye Mbaye di enseignante genné ci daara Adja Binte Thiaw tay mu fasiyene rek wacce Africa 7 mom xamna ni tay dina wacce Africa 7 kersa gi nak dang koy xawa bayyi Mahmoud ba paré après bo leen jëw rek nga ci la ko yobbu ko ñu ngi lay ziar di la nuyu Ndaye Mbaye mag delu ziar assalamu alaykum wa rahmatullah mané nuyu yeen ñepp ñi may fekk di nuyu ñi ñi deglu di len sant yeen ñepp waaw inshallah di nuyu tamit sa yaay ak sa baa waaw mag nuyu sama yaay ak sama baa ah di nañ merde ndax xamna ñu ngi len di deglu wala ñu len di sétane ci Facebook han ya ñu ngi lay ñun tamit ñu ngi lay nuyu di la ziar ma sha Allah di la wax dalal ak jamm di wax rek di la laaj rek kañ nga duggu alquran fole ci ki ba yow tamit jardin nga jaar wala wa man bima amé sama papa dafa bëgg alquran mo ma sha Allah on bañ nako ba domam bu ñëk judd du dugg français fo nga dugg jang alquran ba mokal doga mëna dugg ci école deug la légui ci lay bima amé 2 ans dama duggal jardin mam jaar ma sha Allah légui bima démé fofu ba ci kanam ci la génn fofu dem jardin Adja Binte Thiaw ma sha Allah fa nga jangé ba am ba wacc alquran wa fa la jangé bam wacc alquran ma sha Allah té fofu mom ku fa génn rek mom khafiza bu mat ngay doon légui yang konté ci alquran ci ba légui wala da ngay jangalé wa dama doon jang ba ki fa la continuer won di jang français tamit ni ma duggé CEI ba 4e après ci la marié après ma génn bima démé tamit ma duggat benen école commencé jang fa 3e ba am BFM légui na sila commencé def benen formation médecine mais ak année bi num démé ni sila arrêté après sila gis Mahmoud
mo yobuma ci kiwom ngay jangal ma jangal wa ci dara Zainab Fall nga xamni Mahmoud moko yore ma sha Allah kon yow Allah bi dina la mere de ngay nuyo te nuyu woko yow bo demé keur ga bo moytul tay ah acha kon loñu andil ubbe ko li nga xamanteni mom moy émission أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولن يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله akide xamna ni mom aladji bi buñ ko koy jangal keur ga mom benen affaire lay doon ma sha Allah keur go xamanteni alquran waxuma la kuko mokal nga fa waye radio buñ mémoire buñ ko denj kessa diko fa tek jamm man na fa sax ma sha Allah waxuma nak deñu bu mu nek fofu mom lolou mom garantie la di pousé sunu mbokk yi nga xamanteni nak genre Mahmoud gi buñuy wut nañu ay hafizat ma sha Allah ñu mokal alquran waaw mom day kumu xol ba andiko xamna ni mom maîtriser na alquran ma sha Allah rabbi da bokku na ci hafiza yu mak yu sénégal waaw mom ma sha Allah ñu jang bu mufti jerusalem wacc ambassadeur ba wacc koku defena ni mom ma sha Allah ma sha Allah te alquran li day wone ni lèr la alquran lèr la lettre yi ñuy jang pour rek ñun dañu télé ñun doomu adama motax yalla bimu ko jëlé fim nekkon di lèr mu def ko traduire ko ci lak wu ñu mëna wax di arab motax budul won serigne cheikh tidiane ci damay dégg mu ni yalla budul won dara mu jël def gi mu def alquran muy arab dina tax langue arab nek sangu langue deug la te budul won lol tamit sangu nit ñepp lak bami wax warna tax arab doon sangu lagge waye gis nga ay nit yu tekki wul dara fex nañ ba jël yenen lak fétalé len taw deug la ñu faté te lak te arab gëna riche ci lak yi ñom sax xam nañ ko ñom intellectuel yi sax occidentaux yi dañ koy wax ma xamal la dara est ce que xam nga ni ku mënul wax arab do julit ku mënul wax ben baatu arab do julit Al-Quran Arab waaw Arab la wax nga deug de te pour nga don julit fo nga jang Al-Quran deug la amna ño xamanteni Fatiha biñuy julé dama len fekk ñuko don jang ci biñuy jang bismillah bé lañuy def i s non lañ koy jangé bima ñëwé dama len du nonu fexali ngeen mokal sax ayatul kursi bu ëllëgé ngeen bok suñu yalla naan bu ngeen jangé sa bo jangé ben ay yek way dem ñun la duggal aljana nga nek ci sous terre bi ci souf lool gatché la deug la waw te ba dana bari nak waw wi buñ ci jogul kay mom dana qul wallahu ar rek boko mokale man na am nga nek premier étage buñ ñela jangal nga jang yek te deug waw waye mokulo dara mom musiba la yalla nañ ci yalla musal yalla nañ ci yalla musal yalla nañ ci yalla musal jeureujeuf oustaz kon ñu bayyi soxna ci rek mu indi wat yenen ayat rek ñu bëggalé ko ñi nga xamanteni ñoo ñuy déglu té di wax nak ni man ma def exprès bañ bañona ubi antenne bi
ndax dafa xat comme que ñaari ki lañu am té 30 minutes ko ci nek bari wul motax mu tejon ko mais mana mën nga ko ubbi buñu jëlé ben wala ñaar rek budé amna ñom ñu ñëw wax ci émission bi donc ñu ngi leen di xaar ci 77 399 5913 77 399 5913 rek ku ko def rek mën nga dugg ci émission bi inshallah kon soxna nday mbay jangalat ñu yenen ayat rek inshallah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wazallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun walahum fiha manafi'u wa masharibu afala yashkurun اتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محذرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توخدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله ملي ياسين لا نيو دون جانغال muy lu am solo xam nga philosophie sen problème yalla tontu na len bu yag dañuy wax ni de ñewat warul man am de na ñewat man manul am ñom dañu am problème ruh ak yaram ak matière bi matière bi ki fexé ba jëlé ko ci ndox xam nga yalla du rus buy wax yalla néna ma ngi len bind ci ndox ta ndox mi mo len bindé kenn ku nek bo démé ci surtout ba tarikh khuliqa min ma'in dafiq ragal fofu solo amna ko duggu motax ma ram baña di jël ki assalamu alaykum assalamu alaykum alaykum assalam wa rahmatullah cheikh bi no tud ak fo yoté alaykum assalam wa rahmatullah ñu lay dégg bu baax da ngay dégg lu ci téléphone bi baye assalamu alaykum da ngay dégg lu ci téléphone baye radio bi alaykum assalam wa rahmatullah Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Ah koku deug deugante bi neexul. Assalamu alaykum. Ñu ngi lay lay fay. Kon deugante bi neexul ki ko après mu dugaat inshallah. Deguñu bu baax donc waaw acca oustad so tegon fo tollu won. Yalla ni khuliqa min ma'in dafiq. Ma ngi leen bind ci ndox. Ki la bind ci ndox nak bu neela bo deme ba nek suuf. Suuf mo gëna nek matière ndox. Wala bok sorewu ñom ñaar. Matière bu ñew ba yaq ñu défarat ko mo gëna yomb li nekkul dara ñu défar ko deug la assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah wa sant alhamdullilah señ bi ñu lay ziar bu baax fo de ka fo ñu ziar bu baax ba alhamdullilah alhamdullilah no tuddu man la malik mbey man la papay
Masha'Allah, Masha'Allah, Masha'Allah. Yow mom dañ lay féliciter bu baakha baakha baakh, Masha'Allah. Oui, c'est vrai, mais ni ngeen def rafet na trop, ñu koy rafet lu bu baakha baakh. Jerejef, jerejef, yow tamit sa taxaway sa njabot rafet na. Alhamdulillah, yeen na Yalla fay. Yeen mu ngir mu leena fay quoi. Xalé mom jambar lañ quoi, Masha'Allah. Deug la ndaysan. Ni deug seen wajur lañu am en temps quoi. Masha'Allah, ku diine yar rek nga nga deug sa wajur. Papa la quoi, ci sama kanam lañ yaro. Ndaysan. Mom mon mako jëgë duggal école. Mako ñëk duggal jardin nday. Masha'Allah. Oui, oui. Masha'Allah. Ko tan na ci ñoom ñi ñaaral leen baax yeen na leen Yalla fay. Inshallah, Yalla nañu doon ay magum diine. D'accord, waaw bo mënul tontu rek dañ nan la dañ lay convaincre ci sase dafa am ko dañ lay sesu dafa am ko mako laaj ni ma yalla amul maniko lan mo am muni sutfa sutfa moy lo xam dafa jek jek rek am maniko lola nu la neex tudiko waaw lola nu la neex tudiko ñun yalla lañ ko tuddi ci deug deug waaw yo neeko bim neema bima neeku luma ñaari junni at ñeek adama di am lu fi neekon munima dara ben kenz ben kenz man ko kenz nga ko tudde kenz bobu ñun yalla lañ ko tudde rek nga tudde ko non la bo ne dara dara jojja dara nga ko tudde ñun ñu tudde ko yalla tour ye bokul rek mais amna mom lu mësa am bu de lay mësa am dara la tuddu dara la machallah ñom filo yi te sunu borom subhanahu wa ta'ala daf ñu wax ni ñu même ñun julit ñi di tax mu contane ci ñun dañu gëm lu ñu tegul bëtt waaw dañu gëm lu ñu tegul bëtt te lool mo gëna metti wa lool mo gëna metti ba paré nak ñun ñi ñew ginaaw yoonte bi ñu amaat leneen ñu gëm yoonte bi tegg siñu sallallahu alayhi wasallam ñu ñew rek jox ñu ben téré mu jaral mustafa mu bayyi lepp lu amon ngir kenn ko woté di jëm ci suñu borom subhanahu wa ta'ala mustafa momu nak bul ko xébal bul ko xébal dara ndax bu ñakoon lepp diiné am gëm koku rek baxna ndax gisuko deug la te yoonte bi sallallahu alayhi wasallam lool lay xaar ci ñun machallah machallah kon soxna ci xamna kersa ge bari nak ndaysan machallah way tuul xol camera yi nak ndax legi mën nga ñu andilat benen ay yeneene ayat rek inshallah begele ko ñi deglu tay ñi vraiment delu di féliciter tamit papa sen papa joju duggu koku de amulen ay fayam amulen fayam defena ni ko xamne dafa jull ndom jamono ji tuul ko alquran mu jang ba wacc ñewat yenen ayat rek koku di wote nak bu danale rek wala ñewna wa assalamu alaykum assalamu alaykum assalamu alaykum allo allo wa assalamu alaykum da ngay bayyi rek da ngeen di bayyi radio bi ngeen deglu ci telephone bi da ngay fay radio ba nga sori ko wa assalamu alaykum allo soxna si da ngeen di baye radio bi ngeen deglu ci telephone bi ba da ngay fay radio bi allo salam alaykum alaykum salam wa rahmatullah man la fatima mbay fatima ñu ngi lay ziar bu baax wa rakou nday mbay rakou nday mbay waaw ñu ngi lay ziar bu baax fatima wa di wa man ñoom ñoo nekk na won li jang ndaysan waaw Kon acha bismillah wa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سيدنا القرآن الحكيم مثلا من المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا هي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون ah sadakallah wasim masyaallah ah melo yen nak sen papa mom dox nako kubbi vraiment masyaallah yen del ngeen ko biyen yen mbay yaram yi yen ay mbay yaram yi masyaallah fatima jere jeuf ci wote bi xamna ni rek mala legui nak meun nga teye telephone bi inshallah ñu baye rek soxna ci mom tamit beugalat ni ci yenen ayat أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لن يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناهم نجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم صدق الله العظيم اه استاذ كيسنا لا يرام واغي داو ني زيار سونو استاذ تاميت استاذ كامل دي الكبير ني نغ لاي زيار بو باخ باخ غيس nga soxna ci ma sha Allah lim ki te ga ya ngi len suuf nak ci facebook bi amna sama ben xarit bo xamanteni djem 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 mom vraiment mom daanu na quoi ak alassane ndaw ak ki nga xamanteni moy sonko ababakar ñom ñep ndaysan ñi ngi tewlu emission bi ak soxna ci limi jang motax ay yu mag lañ ko may ay keur yu mag lañ ko may ma sha Allah laqad khalaqna al insana fi kabad yalla dafa bind doom adam ci ciona te lolou senegalay war nañ ko xam senegalay war nañ xam ni yalla dafa bind nit pour mu son bind wa rek pour mu baayi jambati ak yoyu te sante yalla jambati ñu baayi ko te sante yonentu bi neena rew mu nek nañu mel non la yalla di wut buru mel nona mu jox len ko rew mu nek nañu mel yalla day xol bour bu mel nona mu jox len ko ñun sénégalais buñu baxé rek nañu xamni suñu président bax deug la
sa buñ né président bi bonna nga xam nañu xol suñu bop dañu xol suñu bop peuple bi waaw lolou dañ kon doomu adama yalla non la ko bindé pour mu sonn pour mu dund ay jafé jafé ad dunya jannatul kafir ben zati yonti bi dañ ñu ko wa yow fuñ la tek yaangi sol yeri yu rafet di sañsé te yeri sama am ni fi yéfari ñoko mom lu tax ngay sañsé fim tok musum yéré bi limu jital mbubu la bo am ay dig ci bu ñagas mu ne ko li sama digënté ak sama borom la waaw waye nak li nit ñi mom waaw il faut nga jox leen quoi dag leen koy jox waaw kon nak ñun ñu xamni suñu biir ak lu mu metti metti war nañ wan nit ñi ni leen metti wu sante ko yalla waaw ndax nit ñun rek la fi am deug la ñun julli ñi rek la fi am deug la laqad khalaqnal insana fi kabad sun borom subhanahu wa ta'ala neen daf ñu bind ci ciola lu wara son kon lolou di ay yu am solo am solo mu jang tamit yalla dafa wat la aqsimu bi hadha al balad watna ci dekk bi watul ci dekk ba waye ku mag mo nekkon sa dekk ba ku mag koka moy kan moy yunus sallallahu alaihi wasallam ndax makka la waye yunus bi limi mag mag li tax yalla wat ci barke magayam boba moy nangu gim ko nangul kon wat gi dedel wat sun borom subhanahu wa ta'ala yalla wat ba pare ni yeen doomu adama dañ leen bind bu ngeen sol kon nak bu kenn xaar mu neex ba faaw mu neex ba faaw wa deug la ma sha Allah muy kaddu yu am solo yu oustaz firi nonu ci ayat yi nga xamanteni nday mbay jang nako legui fi di nuyu cheikh jaxate mom mu ngi top emission bi mom tamit ak layti cha joli mu ngi ko top mom tamit ak ki nga xamni moy mahmoud touré ñom ñep ñu ngi top emission bi di ko rafetlu kon soxna si xamna temps li ñi déssa bari wul dañ lay bayyi wat rek nga jangalatal ñu aya alcorane yi ndax neexna lol buñu sañon duñu coupé kenn waye nak motax ma bloqué téléphone bi fi mu ne pour nga mënu ñu jangal li ci dess rek ay aya yu neex inshallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر قاشعا وهو خسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير صدق الله العظيم صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله شيخ جاخته مغي تاميت سويفر ايميشن بي ما شاء الله اك فال مصطفى نيوم نيب نيغي بارتيسيبي تي ايميشن لي ميرفي دلا اوما دي رافيتلو جانغ ييغا خامتاني موم لا سخنا سي دي جانغ ايتا ماتار واو سيغ مصطفى القران في كتاب مكنون يالا نينا داف كو كودي لا يمسه الا المطهرون با باري ñu wacce ko fan fan lañ ko wacce alquran ci ban dekk makka makka waaw wa man dakhalahu kana aminan yalla neena fofu tamit dafa am sécurité makka waye ci kan lañ ko wacce dekk biñ ko wacce moy balad amin moy dekk bu am sécurité sécurité alquran mo wax lool waye kiñ ko wacce ci nit moy sayyidina muhammad di mustafa al amin al amin ko sécurité ki ba légui ñewna kan moko wacce nazala bihi ruhul amin yalla neena si ñim jaar ñep dañ ko sécuriser fim jaar fep motax manul jengi du changer mom rek moy livre bi nga xamni musuta changer ba mu wacce ba légui 1400 man ki tok sama kanam di jang al qur'an limay xol ci mom moy limu téyé
limuté limuté mo 10 day 10 wa akuba lol fakk ñukoy soral deug la motax ñuy am kersa ni ñuy togué rek yalla leen bu ko wacce won ci kaw montagne dañuy toj Allahu akbar fahamalaha al insan inna aradna al amana amanata ala samawati wal ard fa abayna ay yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan doomu adama mom mo te doomu adama bob mo sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam mom mo jël ay engagement yité alquran taw ko ba ñun ñu nang ko def suñu dënd tay allah leer gogu nak ku mu nekk ci yow di la xoot rek jaamu yalla deug la deug la ah kon dañu ñun ñun mom comme nga ñaari soxna yu ñu jakkalok nak mahmoud machallah ak yow mi man man kon kay man ma gagné gagné gaay man ak mala kon soxna ci jangalato ñu yeren ay ba la muy jang nak ba faté suñu concours bi après ding ci wax wa concours bi wa wa inshallah ci fin bi wa ci fin bi parce que doxé won nañu ko bu yag mais xam nga rek bouleversement ak programme bu bes bi mo taxone après nga joxé ko rek joxé sa numéro WhatsApp pour ku bëgg participer fa nga yoné waxon nako mahmoud tamit pour mo am ñu mu sélectionner yeen ñaar ngeen coordonner rek après inshallah ñu tambalé ko soobé yalla acca soxna nday bay yaram madame nu ki ñu sant madame sek sek si nga naax a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allah la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta خذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم ما شاء الله ني نيو ديجي ابيب جوف موغي توپ ايميشن بي اك عمر رقيا سيسي لي سما راك جو نيك فله نورفيج نيو لاي زيار بو باخ عمر دي زيار كيغا خامتاني تاميت موي جيم جونيور ديم نيوم نيب نيغي توپ ايميشن بي استاد واو الله ولي الذين امنوا يخرجهم من الظلمات الى النور ماي باي لو خيل نيغا خامتاني نيغي جانغ ايات الكرسي نانسي yema tek ay bob ñu bari bu ayatul kursi bi jexé rek duñ ci duñ jall ci allah wali lazina wa comme nim ko defé mom waaw motax muy lu am jang adabinte sawlo ki formation ñu yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bi mi denkané daf allah wali lazina amnu tek nako ci pour ñukoy jangalé ayatul kursi bi amna solo lol waye wax jëfël la jexé tay di yalla dina ci gis bopam tay di yalla lepp lu mi gis bopam rek ñun war nañ ci nek ma sha Allah muy lu am solo xam nga nak dafa am ño xamanteni perfection dañuy perfectionner seen mbir donc ñu bari li ngay wax xamu ñuko dañuy jang ayatul kursi rek après dem gis nga motax jall ci yenn école yi dafa am solo ak yenn daara yi ta jefewul tonton Mustafa gis nga sunu daara ji fi dafa am ben soxna bu ñu dekkal bu baax ayatul kursi neena lu mat 15 ans bëggon nako mokal bi mako waxe maniko ndax man ko mokal 2 jours mun dara ko jiyo mokal maniko dede nagn ko def 15 jours waaw chaque jour Allahu la ilaha illa huwa rek lañu jël rek premier jour bi mu jang ko 2 heures de temps ñew ni mako waxe lako waxe Allahu akbar bi 15 jours yi jeex daf ko tari bo xamni maniko wutal nar boy deglu nak
ta bol ci legui machallah machallah pour wax la nit lum def yitté rek yalla defal ko ci réussite yalla defal ko ci réussite xamna li ñu déssé bari wul xana kay nga jangalata ñu benen ay rek bo xamanteni amul alaaji bi amul ayo bu ko neex bo xamanteni boko jangé rek mu daal nga may ko wala sa papa wala sa papa warna am bo xamanteni boko jang dalen di danel Alhamdulillah min syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم sadakh allah lazim kon temps bi jeexna tak ndekete xam nga man damay def direct ci sama tv bi mais ndekete temps bi jeexna tak ba sax duguñu ci legui dañuy nuyo rek matar rek daal di joxe antenne bi parce que équipe A7 soir ñoo fi nek équipe religieuse bi machallah machallah kon ñu ngi tagoto ba benen yoon rek di wax ni suñu musabaqa qur'an ye bobu ñuy jëm waaw kep ko xamni ba nga ci musharaka man nga wote ci 77 365 53 45 nga yonne ben sautiya ben voix ben niñu waxe sautiya ben da ngay ñu jangal ben 2 minutes 2 à 3 minutes bu ko defé ñun inshallah dañu sélectionner ci concours inshallah un concours alcorane bu ñu bëgg taxawal ci biir émission bi après dina am ay neexal ñett ñi nga xamanteni ay ñoy premier kon soxna ci loy nuyo rek tagato bu tagato xamna ni mom fi mu ne wa kër ga bëgg nañu ay nuyu yeen ñepp de wan émission bi amna solo di gëreum mahmoud mi nga fi indi ak sama wajur ak sama borom kër mom mi nga xamni bañaluma dara wax deug yalla luma ko wax rek mani wax machallah ak samay goro tamit di len gërem ñom ñep wax deug yalla bañaluñ ma dara budu won ñom mënon na dem sey rek ñu ne ma da ngay tek lepp ki way bañaluñ ma dara chaque jour ñoo na ñomay conseiller ne ma demal wuti xol lo def ma ngi len gërem ñom ñep inshallah jere jeuf ñu lay gërem yow tamit wuyu ci bi mu ñu wuyu ci di gërem di à travers moi africa 7 yep di gërem mahmoud ak sama cheikh mbay mi ngi andi ak khadija mi nga xamanteni machallah mo jaar première partie bi di len jox di dajé rek xamna ni aljuma inshallah même heure même place ci les merveilles de la umma andil len yenen khafiz wala ay khafisa yo xamanteni dinañ len bëggal ci alquranul karim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh